loolu la yow tey loo sëgg ni dama stress. la stressé. dëkk réew moo xamante ni saa waay am benn liggéey da nga xëy yor sa pelle di xel lu ne nga dugg ca romb dépense. da nga sonn xaw ma lan la mu réew mi doxee moom. yaa bëgg liggéey rek waaye dëkk bi moom liggéey ngi na fi xas du jeex. lan la. ne ko ni mu réewe. xaw ma ñaan ko faramaale xaw ma ko dul booy. on est kon yaa ko lambaar xaw ma su booy rek boo saw xaw ma da boo daan waaye xaw ma loolu def damaa bëgg nga summeeku ubbi sa xataaram bii te xam na yaay sa taaw yaa war a dimbal sa ndey Tabaski gaa ngi nii normalement da ngaa war a am jom yeewal ma ko tax mais nga dem la ngay def a mu yor doo xale bii maa ngi lay saa bopp damay may yëpp maa koy def fii lay wax ni la defe naa maa ngi lay lijjanti xel lijjanti naa bijjën lijjanti naa karaw lijjanti naa kee waxi reewande waxi dox rek la mën. man maa ko def damaa war leen ñu def day ñax fi di xawal leen dërëm jabar boo koy takk da ngay seet aw xeet waaye bu ma xamoon lii xam nga ne kii yaa ma ko bindi kii yaa ma ko bindi mu ne xëtëral nii góor jot saa bu xëyee di yàq courant kër gi taal rajo bi da koy yokk xaw may def pour luy dégg déglu xaw ma nag nga dégg la ñuy naan buum jabara bi xaw ma tumal nga seet wala gën a ak duy leen gis nga tubé bi da nga ko sang tey de man mii maa koy sang. mu jëloon lay sa moo lay bàyyi sang ko. ko xamee nit ñi ma xam xool kon def la rek kii. lii ci mu kàllaf jëlub lañ seen jël temps jàpp tubé di def ko sirip di xott yaa ko bàyyi fi la ko neex. waaw ubbi xotu xartam bi dem la man waxuma wax yooyu yëpp. lan mooy problème bi li tax ma woo la fi mooy waxu tabaski bi ñëw na ba pare man damaa war a waajal sama bopp te loolu lépp ci yow laa ko yaakaar maa ngi dégg na sànq sa biir wax nga ay liggéey amul di jéem a daw responsabilité loolu lu ma la ko nangoo man damay xoot tissu jasneer bu may lakk bi may sol yooyu yëpp def ko sa bopp boobu daal fay ñëw lépp te ci say responsabilité laa nekk kon yaa koy def. Alaaji Njaay la ma waxoon dëgg la. ma lay wax na wax naa la ko nag. man ngi fekk famille bu nit ñi daw ma dem raasaatu ja ba am ca jabar indi ko waxatuma nit am na ma naqari mu jurul ma di dem léegi nag yow daaw da ngaa wut jaxinaire boo xam ne 6 mètres la ngay lakk di jaar di lëfër ñaan mooy di jabar yi loolu amoon daaw na nga yaakaar maam ren ab liggéey amul jomaay lii mu wax nii at lu ko de na nga jënd lii warub soble mi te lu diwlin xar mi bu ñëwee ñu seet lañ ko def te nga bàyyi sa yàq gi. loolu duma la nga dégg nga sa bopp bi mel ne teg si nii. yow lekk boo xam ne bu ñëwee nga lekk ba suur yàq say doom loolu rek du sag. xottu xartum. yow solal ma loo xam ne lu baax bu ma génnee si biti ñëpp xam ne yow yaa ma ko jënd loolu du sag ci yow. damaa bëgg nga xottu xartum ñàkk nga fay rek jëkkër doo koy dimbali sagal. loolu yëpp wut xottu ab xartum wala ay dërëm yaay wala ndoketu cabre gi yi jabari Abdou Ndiaye yi sol. ñàkk doom bay ba nga dem bu xëy na Jabaru Njaay ji Abdou Njaay demal daw responsabilité la neex waaye force buñ ko fii waxam ji man de waxam ji xaw na maa laal kii naka xam nga li waxit nag wax dëgg yàlla xam nga ab xol la yàllay fay xam nga ceen nag yooyu yëpp ay bopp sëq yooyu yëpp kii na waaye nag wax dëgg yàlla ab xol daal la yàllay fay nit daal da ngaa war a rafetu xol. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. amin yow yoon tey aman Njaay mi jàll kon bu baax da ngeen ne woon. Njaay mi moom alhamdulilah imam alhamdulilah yaa rek naka yi tey waa sëñ Njaay alhamdulilah te rob balal nga de gis ne imam bu naa def de da ngeen dem Njaay alhamdulilah sëñ Njaay sa doxin wi nuru naa doxinu ko yorom xar ndeysaan fexeel ñu am daa mel na lu ko wax olof sax da ngaa fel sama welis da ngaa fel sama xel loo bëgg a wax yow am nga xam-xam kat tuwaar kan la waay gaawe ma da ngeen a wutum xar ñu am ñu xar aw béy sax dañ koy imam man de amu ko maa ngi nii jàpp dara ñëw imam duma la seetaan Njaay defal pexe nga naan du ma leen seetaan yéen it amagu leen amaguñ loolu de moom bu fanaanoon sama nopp da ngeen amam xar fanaan na ci tey nag kon nee nag alhamdulilah rabbil alamin te billahi wallahi wataal da ngeen am xar alhamdulilah ngeen am xar de Njaay jërëjëf xaaf yu baax yu duuf
yoo xam ne booy tëree bala ngaa rend rek xar mi njëkk a tëdd sax na rend ma. jërëjëf sëñ Ndiaye ñu ne yàgg nga koo def ci jàkka ji. imam jërëjëf damaa bëgg a xam Ndiaye mii maanaam yow da nga ñuy nax wala lan moo xew. ah déglu ko rek bala ngaa fel gémmiñ Samba xam na walis déglu ko rek. bismillah Fall déglu ko rek. gis nga xar dama am xar yoo xam ne daa war a ñëw. ma bëgg na xar ya ngeen teel cee participer. xar ya ay camions yi xar ay conteneurs yi xar lan. koñ bi yëpp mën nañ cee xaru. sëñ Ndiaye wax ni def ba jot ci. dégg naa nag am na sa benn waa ji ñëw yabal ma ñëw ba 100 faytar naan yow da ciy tappale nga ne te xam naa ne mbaam yi ñu rey di ko lekk di ko kii ci may gay xar yi indi ñuy dund. noonu la ñuy def dañuy yàq sama jarbaat la sama jarbaat la sama jarbaat moo ma ko wax dañuy yàq rek. sama jarbaat 100 faytar nag la ñëw dégg na waxe xar maag sama waa kër ma ne ma bu dee Fane Ndiaye rek day dund. ëpp naa xam naa ko day mandi kooku kay man moom waxam bu ko wax xam nga lan la yow ñun wax borom bakkan bu rëy ba rek wax ñu xar yi nu ñuy def ba jot sëñ Ndiaye. léegi xar yi damaa bëgg yéen ñi ngeen teel a bindu ngeen ñëw ba kër gi bindu bu ko defee ko war a am xar sa kër population ba fa yeewoo ak yow ngeen bind leen tara bi mi ngay yow li ngeen yor na ngeen jox ma ko ñaata lañ lay jox lu ngeen ma jox rek ma kii ko ba bind ko sëñ Ndiaye da ngaa bëri pexe mbaa doo ñu def nag ñu def xar mu baax kay xam ngeen xar mu baax lu muy jar waaye toogal sëñ Ndiaye toogal mbaa dañuy def noo def nañu defoon daaw fi ni kenn amul maanaam bind bi ñu bëgg a xam nan lay dem bind mi wax ñu ni mu demee rek maanaam bind bi damaa bëgg yéen ñi waa quartier bi yëpp ku ne mën naa joxe 20 000 nga am xar mu baax xar da jar ay 150 250 imam dëgg la de xanaa kooku joxewut yàlla tax nag fi sabilillah laa ko def imam mi jàng na fi sabilillah laa ko def waaye 20 000 rek nga am xar mu baax balaa mën a yem daal munoo dem taxawal ndànk bu ñu taxawal boo defee sa proposition kay da ngay kenn du ko yàq sëñ Ndiaye toogal lu baax kenn du ko yor ngeen ku ne 15 yor nañ 15 danañ la jox pour ma dimbali leen entendre am na ñu joxe 100 000 man danaa la jox 15 sëñ Ndiaye yow naa la jox 15 yow naa la jox 15 sëñ Fall jox ko 15 rek envoyé leen ma ko rek taxaw xaaral dama tëj diw dama la jox avance léegi mu 5000 junni avance dama la jox avance baa du foo biyee nooyi na kat jëlal lii nooyi na kat wuy ma yaa fa dese 10 000 waaw envoyé ma ko sama tur na nga ko bind ca bopp carnet man kër Ali Gise daa jëm sax ni daa war a jaar Ali Gise daa jëm waaye daal lu mën a xew waaw yow imam moom na la indi sam xar waaw léegi man nag yow imam boo amutum xar kenn moom xar tey sëñ Ndiaye xam naa dañu si génn nay pexe de waaye nag xamal naa la yaar de Ndiaye mii bismillah. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna Aida waay. waa na ngeen def. soxna Aida na nga def. yéen a ngi si jàmm. ñu ngi ci jàmm bu baax alhamdulilah. gëj naa leen a gis. gën nañoo gis yow kat soxna si da ngaa jafe kenn mënu laa gis. xam nga rek. liggéey kër gi rek. loolu la kenn këram de daa metti moo tax. maa ngi si jàmm bu baax a baax. tàngaay waa ngi nii rek. maa ngi nii rek. ana sëñ Ndiaye. sëñ Ndiaye de day jàpp. day jàpp. waaw toog leen xaar ko mu ñëw. naka tàngoor yi. tàngaay baa ngi nii rek. tàng na de. tàng na torop. tàng na loo. maalam xarajat ila ma kan mahdud da ngeen def sant yàlla rek. sëñ Ndiaye waay. yéen a ci jàmm. ñu ngi si jàmm. man waa jàkka ja bari nga damaa xaw a jàkka ji moo tax sëñ Ndiaye kii yow. man la kay lu xew waa jàmm Ndiaye xamul la xew yow. déet man kay salaamaaleykum maaleykum salaam ngeen ñëw sama kër di ma ràmp xaw ma lu xew lu xew xam nga sëñ Ndiaye bu ñu fontoo. lu xew. fii ay mag yi jëmm fi nekk. barki dem bu fekkoon ca garam place bi loo fa wax. ci maanaam affaire bi demee na xar ya Ndiaye yow laay waxal. yàlla ñëw ak dogalam rek waaye xam ne bëgg ma ko woon noonu de dëgg yàlla bëgg ma ko woon noonu ni ngeen ñëwee sama kër di ma trappé nii bëgg ma ko woon noonu de wax dëgg yàlla ay jaamu pexe yàlla ak dogal rek. yow sëñ Ndiaye xam nga lu ma bëgg nga xam ñun duñu ay xale mag yi jëmm lañ mënoo waaxu barki dem bu fekk ñu ca garam place bi ñuy waxtaan nga ñëw fa ne ñu dafa am ay xar yu ma leen di andil maanaam de laaj fab xaalis dajale ko ñun ñëpp maag sëñ Cissé nii damay dëgg
waaw yaa ngi fekk fee ñu la xaaral bëgg ngeen kenn ko dañuy jox 15000 nga jël ko dëgg la moom sàcc mag nga sàcc dëgg nga sa bëdi koo gis xam ne sàcc nga naafiq nga warkat nga yaa ngi dara pede Cissé waaw doguma la gis nga Ndiaye xam nga yow lu ma bëgg nga xam ko li nga nekk ci koñ bi nag yow Ndiaye da ngay bëgg moom nit ñi nag damaa bëgg a xam yow Ndiaye lan nga moomi nit ñi ba tax ngay wër di tul ba lekk trian rek te kenn du wax ah monsieur ba yàlla waaj man am na ñu ne dañ ma ko def de te ba may juddoo lañ ma ko def kan moo la ko def xaw ma lu mu doon xaw ma samay dëkkandoo yi ma ko def yow Ndiaye xoolal kër gi xaw ma samay mbokk ma ko def xoolal kër gi ni mel lépp ci yow defoo ko ci lenn lu dul ci trian ak sàcc yàlla ko def bii nag moom ci xar yi moom sama jabar xaw na ko kii rek maa ngi moom dañoo xëy rek feebar na las yëm ma jënd ci ordonnance xam nga lu ma bëgg nga xam man sama yoon ñëw ci xar yu feebar ak sa waa kër gu feebar xam nga lan laa bëgg nga xam xaw ma ñan waaye man sama xaalis dama ma koy jox ci nii wala ci nii baa ma lijjanti koog yow nga def ak sa bopp bi mel ne xoox sump nii waa nijaay lu xew li xew lenn dara xewutoon de sa borom kër bii laa bëgg nga wax ak moom ñëw na fekk ñu ca gaaram place ba waaxu ba yegg fekk ñuy wax waxtaanu xar mu ñëw ne am naa conteneur xar bu war a ñëw xar mu nekk 4 junni lañ cey laaj ñu wax ba mu ne jox leen ma ku ne 7 junni naka lu yàlla ñëw rek xaay jox ndekete lam doon wax lépp dara amu ci nga jéggal ma ci kàddu waaye sa borom kër bii ab sàcc dëgg ngi nii diet baal baat boobu nag lii am na moom lii am na rek waaye sàcc ay police la jëm loolu yëpp du si am gendarmerie bàyyi ma lijjanti ko loolu lépp du si am gendarmerie yow gàcce dina la dal est-ce que tontu ma xanaa booy triande nga bàyyi fi sa xarit yi nga xam ne yéen ñaar ni ngeen yàggee waaye yow mën nga ne yow chaque jour heure boo xëyee gàcce lu may gàccaal rek mënuma génnati fenn sama der bi yàqu na fu ma génn sax du ma mën a sigg xool nit ñi ndax yow loolu nga teg ko fan ñàkk jëm bay bëgg a de yow lu ma la bëgg a wax sax xeeb ko lu ma la bëgg a wax lu nekk xeeb ko booy triande da ngay triande ñeneen sax te sa xarit yee nga xam ne ñoom nga daan àndal damaa bëgg nga tontu ma su may wax ak yow nga xool ma tontu ma ba may goy lañ ma ko defoon ñii nee na lii tayif la yaa ko tay doonu lu la def yaa ko tay def la géej fu ne dem naa fa nag xam naa ne dafa ma lay tag xam nga man ku may waxal ko am jom baa koo xam ne dina rus wax bi nga ko wax dara yow man ci néeg bi wax naa yedd naa la fu nekk heure boo génnee gën a yées yow kenn xamul li nga bëgg léegi jeex na du ma drapé jeexul bala moo jeex di nga jël xaalisu jàmbur bi fay taxawal jeex na damaa bëgg nga taxaw laa la wax imam fay na cooli seen remède la ñu bëggoon ko nga ñàkk sa fay cooli parce que ñoo jotaguñ seen xaalis fay cooli léegi imam dugg na ci ba dugg rek témoin kii am na intervention am na day